salaam salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum yéen suñu mbokk internet yi siiwu Xel mu Sell TV Xel mu Sell TV nag tey dafa déplacé wu ñëw ba diwaanu Malika ñëw fekk si fi champion fekk si fi koo xam ne tamit kenn du naatable champion si wàllum làmb moo tax tey Xel mu Sell TV déplacé wu fas yéene waxtaan ak moom ci jotaay làmb fas yéene waxtaan ak moom si carrière am fas yéene waxtaan ak moom ci làmb yi nga xam ne tey mi ngi si kanamam fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne tamit mi ngi ci kanamam di wàllum làmb ñu jox ko kàddu gi rek waxtaan ak moom. rawatina yow Samba yow nga xam ni yow borom baax nga amoo xolu ki ñaan quoi nit kese nga di la ñaanal jàmm tawféex di leen ñaanal ngeen dem ba am ay. amiin waay ay site yu bëree bëri. amiin amiin ak sa groupe bi nga àndal. amiin waaw di ñaan jàmm tawféex di sant sama yaay bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawféex ndax mënumaa toog te santuma sama yaay quoi sama yaay kenn la ci man ki nga xamante ni sonaluma du ma teg pression du ma laaj dara te loolu jafe na ci guddi yi ñu toll nii waaw ma koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm daal di ko ñaanal taxawaay bu wér a wér waaw di sant sama papa bu baax a baax di ñaan jàmm ak tawféex di sant sama jarwaat bële di leen ñaanal jàmm. moo ni tey suñ première question kay kan mooy Boy Niang. waaw Boy Niang benn góor yàlla la bu dëkk Malika juddoo fi yeroo fi màggee fi waaw di ñaan yàlla tekki fi dara nag quoi. lan moo indi turu Boy Niang bi. waaw làmb la loolu yëpp làmb nga indi rek bëre ji neñ bëre yi gaaw gaa yi ne ma da ngaa nduróog Boy Niang bëre ñenn ñi ne ma tuddee ma Boy Niang fa la commencé daal. Boy Niang est-ce que jaar na mbapat. waaw jaar naa mbapat yaakaar naa ni toj naa ko de fii nii moom amul ku la mën a wax daan naa ko fi mbapat ci gàttal. yan champion nga ñu mën a limal yoo xam ne tey Boy Niang bëri na ak ñoom mbapat. waaw champion yi mu bëreel bëri nañ torop. mun nga ma jël sitel ay tur. waaw ma sitel la si ay tur waaw benn champion laa si xam buy bëre njool waalo ak benn champion bu dëkk fële tur bi laay fàtte mi ngi dëkk buun kooku tamit bëri nañ quoi naas mais mi ngi bëre arène tur bi laay jàppul nag quoi mais mi ngi bëre arène naas. Boy Niang kañ la dugg Maladio Boy Niang kañ la dugg si làmb. man làmb maa si dugg ay 2010 2011 waaw mbapat quoi. non arène maa si dugg ay 2014 2015. Boy Niang premier combat am kan la njëkk a dajeel. premier combat waaw maa ngi dajeeg Fodé bu Faas. combat bu nu mujjee demee. waaw combat bi mu nekkoon combat bu métti di préparer adversaire bi nga xamante ni xamoo ko man sama premier combat li ma ci dajuma ko si benn combat ndax waajal naa combat ba dara desul lu dul suba ngay bëre ma xëy dem géej ñëwaat bi ma ñëwaatee ñu war a togg ay regroupement Matar Ndiaye woo ñu ne ñu combat bi yàqu na loolu la ménagère bi xaw ma kii bi wax promoteur bi. sa premier combat kan moo ko tëggoon ak ban stade nga njëkk a bëree. sëñ Modou Niang moo ko tëggoon ñu ñëw ba si bis ba ñu ne ma yàqu la ñu tëggaat ko si beneen semaine bi ñu ne ma vendredi non ñu ne ma samedi ma waajal ba samedi jot ñu ne ma léegi dimanche la mu nekk combat bu métti ma entraîné si ba bëgg a dee nag moo tax laa ma ji bi mu ñëwee sax Fodé taxawuma ak moom quoi. sa deuxième combat. sama deuxième combat maa ngi bëre ak Saamu Kaani waaw mi ngi dëkk buun fële naa mi ngi dëkk buun Dubalees. kii Dubalees. di profité di nuyu sama benn copain nekk foofu Elage di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. léegi Boy Niang troisième combat am kan la ko dajeel. sama troisième combat maa ngi bëre Jackson verdict bi la gars yi di laajte ba tey nag quoi verdict bi amul ku la ko mën a génneel waaw. amul verdict. amul verdict naa. lu waral amul verdict. waaw boobu dañoo nekk ngaaxa si làmb rek boobu comme maa ngi bëree di daan mu daw jël ma mu mbot ko mu jiitu ma jug daw ma taxaw mais ba léegi kenn du la génneel verdict bi amul. daan nañ dégg Boy Niang écurie Thiaroye Gare la nekkoon bu daan ñëw ñoom Bébé Saloum topp ko ak ñoom Pape Thiam ñi dem ma mujj gi gisatuñ Boy Niang xamatuñ tamit ban écurie la nekk tey loolu tamit war nga ñu see indil ay leeral. naaj man maa ngi fii Malika maa ngi écurie Malika fii ginnaaw ñoom général ñoom Bulldozer gars yi fa nekk daal waaw maa ngi seen ginnaaw. di sant kët si Papa Sow dox na si ay jéego yu bëri di sant ñi nga lib noonu ñoom Pape Thiam Bébé Saloum ñoom Tigo ba tey bu may dem làmb dañuy ñëw taxaw def li ci waroon comme nekkul li dama faa jóge rek bàyyante nañ di sant sama kët si fa nekk Marley Baye Matar di ko ñaanal jàmm Aliou Seras
di leen ñaanal jàmm bu baax Alaaj Diop waaw noonu la demee quoi ay gars yi nga xamante ni ay borom baax lañ di sant Père Jimbori bu baax a baax waaw di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla guddal fanam quoi. est-ce que Boy Niang commencé na entraîner écurie Malika ba xam. waa écurie Malika laal nañ fa tuuti rek mais dafa tombé saison bi di waaj a tëj ñu pause nice mais instant yi ren dinañ ñëw ak retour bu am doole nice. si renouvelé nga si licence. waaw renouveler licence moom instant yi ak guñ foofu renouveler licence ba man damay dem renouveler licence sax te du ma dem CNG sama ménagère moo may doxal loolu noonu la demee Matar Ndiaye di ko sant bu baax a baax nice. waaw kon ñu ngi koy jaajëfal di koy dolli sant tamit te xam ne tamit nit ku oyof la tamit benn côté moom Boy Niang mais tamit tey dañoo ñëw fii nii fekk fi ay doomu ndayam tey lan moo waral tey ñaa lan la ji nit ñi tamit ba waral tey ñëpp bàyyi seen yitte ñëw teewal ko nii. waaw su ma la fenul rek ñenn ñi sax waxuma leen émission bi am na ñi nga xamante ni dañoo xëy génn am na ñi ngi si terrain bi fee waxuma ko kenn daal mais maa ngi sant yàlla ci loolu di sant nit ñi bu baax a baax di xam ne man yoruma xam nga te defaluma nit ñi li nga xamante ni fu ma wootee ñëpp ñëw di sant ñëpp di sant waa koñ bu baax di sant Pape booy toog fi ay Zilo xam nga di leen sant bu baax ay Ibrahima di leen sant quoi di sant Ibou mi bu baax moom sama lonko la borom baax la quoi noonu la demee ay Mariama di leen sant bu baax ganaamee passer di leen ñaanal jàmm daal ndax ñoom si lu ma nekk rek ñoo ngi si waaw di sant zone bu baax soq jànkalaar waroon na fee nekk sax mais dafa génn quoi daa dem Lagros di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ko ñaanal lu dugg rek yàlla defal ko si jàmm ndax sama rakk bu baax la noonu la demee. dañoo gisoon combat général ak Mbaye Tine ñi gisoon 100% bu am doole ñi dem ba ci mujj gi 100% bi ñu daan gis noonu gisatuñ ko lu waral lool da ngeen a am féewaloo seen diggante yéen bëri nga xam ne tey yéen a nekk Malika wala lan la. non féewaloo moom mënul am fii Malika ndax fii moom ñun ñëpp benn lañ. kon lu waral 100% bi gisatuñ ko. waaw général moo nekk kenn ki nga xamante ni nit la oyof waa kooku bisam mënoo koo ñàkk taxaw noonu la demee mais xam naa bis yooyu noonu daf fekkoon ñu génn wala ñu bañ fee nekk yeneen combat yu mujj yi mais du dara li nga xamante ni dox na suñ diggante ndax daf may woo téléphone di ma laaj ndax yaa ngi si jàmm yaa ngi di ma nemmeeku quoi ndax yaa ngi entraîné xam nga loolu yombul ci mbër ak mbërëm waa di ko ñaanal jàmm daal ndax général moom mënu ma wax lu dul ci moom lu dul lu baax ndax loolu laa xamal ndax doomu aadama booy wax ci moom da ngay wax li nga xamante ni moom nga xam waa di en plus Bulldozer tamit noonu di leen ñaanal jàmm di wax combat général bi di ñëw tamit comme dab gars yi dañuy génnaat mafia bi nit ñi dinañ tiit bu soobee yàlla ndax ñëpp Malika ñëpp dinañ génn waa di ñaanal Papiko tamit dafa am combat di ko ñaanal ndam moog Modou Anta 2 di ñaanal Papiko ndam bu sedd guy si combat bi di wax waa Malika ñëpp nañ génn nag xam nga li ma la ñëw jàpp si combat bi ndax ñun amuñu lu dul waa Malika te fii ku fi jógee di dem rek drapeau Malika nga sol quoi waaw di wax ñëpp nañ génn jàpp si combat bi te xam ne xam nga booy ay xale lañ booy problème mu 50 000 sax dañuy am problème ku leen ko may noonu la demee man bëri naa fi ba toll fii ma toll fee tey benn yoon lañ ma fi mus a may 50 000 mais su may génn fii di dem da nga naan kii ay millions lañ ko may waaw ñi xamul quoi waaw di ci sant bu baax a baax noonu la demee. lan moo waral lan moo tax Boy Niang gëj a bëri te Boy Niang bu daan génn dañ daan gis mbooloo mi daw topp ko gis ñoom si te nekk ci ay kanam ak ñoom caat ñi dem ba mujj gi tamit gisuñ lool si Boy Niang lan moo waral loolu gëj a bëri bi la da ngay delloo ay avance wala lan la. waaw reculer pour mieux sauter rek noonu la demee ndax yenn adversaires yi boo leen joxee sama avance dañuy ruux man damay bëre damay xeex affaire yi moom fii la mburu mi di tàngee boobu maanaam amul fenn fuy sedd waaw xam naa looloo tax quoi. li tax nga taamu Vito tañ tegal la avance Bébé Diène nga delloo ko. non Bébé Diène avance am kenn joxuma ko kenn joxuma ko. ma dégg ñu ne jox nañ la ko. non waxuñu loolu am de. est-ce que mën nga ñu sew expliquer nu mu demee. non avance ñëwul sax Bébé Diène kenn waxuma ay waxam Bébé Ama lañ ma wax waxam Bébé Ama Pikine mbooloo waaw moom lañ ma wax ay waxam quoi mais du Bébé Diène. doon naa dégg tamit sa digganteeg Rëm. non Rëm moom tàppet la du bëreeg man. waa di sant sama benn rakk Tibles di ko ñaanal jàmm ak tawfeex moom borom baax la moom fuñ ma woo sax su ma ko woowul bu yëgee ni woo nañ ma foofu moo ma fay njëkk di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak tawfeex waa di sant sama patron yi di sant ku si mel ni Seer borom jaayloo di ko ñaanal jàmm bu baax waa ndax Seer kenn la si man quoi man lu ma bëgg rek da koy bëgg di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak tawfeex xam nga Seer di la woo tamit nga ñëw jàpp sama gaay yi waa Xel mu Sell TV
xam nga di la woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax. sponsorisé leen xam nga nga jàpp si daal. di sant Cheikh Faye bu baax a baax Cheikh Faye moom suñu patron la bi nga xamante ni luñ bëgg da koo bëgg waaw wóolu ñu am confiance si ñun di ko ñaanal daal jàmm ak tawfeex xam nga di ko ñaanal li mu yaakaar si ñun mu bañ a tas. di ko ñaanal jàmm bu baax ay père abandoo yi maa ngi ñaanal bu baax a baax jàmm bu wér. maagal bi xaalis bëri lañ ñu jox nañ dem leen maagal yi kon ñun amuñu seen fay quoi di sant Cheikh Faye di sant jabaram yëpp di ko ñaanal jàmm di sant aawo bi ñaareel bi ñetteel bi ñoom ñëpp ay borom baax lañ di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di wax ni xam nga mënumaa toog fii ba jug te tudduma leen quoi ndax ñoom am na fuñ ñu fekk am na fuñ ñu yóbbu di sant bu baax di sant booy mankaañ sama xarit sama doomu nday di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri di sant sang suul bu baax a baax waaw noonu la demee daal. wax dëgg yàlla tamit gis nañ ci yow tamit oyof boo xam ne tamit jafe na pour nga gis ko ci doomu aadama instant nag ñi ngi gërëm ñi nga xam ne tamit ñooy mbokk internet yi nga xam ne tey ñooñu doon toppal seen émission jotaay làmb seen émission jotaay làmb nag tey Boy Niang lañ seeti woon amoon nag moom waxtaan ñëw nañ fekk fi ay doomu ndeyam fekk nañ fi ñoom Siteu fekk fi ñoom Boy Diop fekk ñoom Massamba ku lim juum kon daal ñu ngi leen ñu sant di leen ñu gërëm du ma daanaka kàddu gi ne te gërëm ma sama gaay ma àndal ñoom Leuz ay ñoom Ibou Kra Issa Abou Djiba maa ngi koy nuyu moo tuddee doom moo jabaram Aïssata ñaamaaye tamit fàttewu ma ko ak sama gaay yóbbu ku lim juum daal amet kàddu gi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. maa ngi wax nag maa ngi wax ci nit ñi exemple ci la ce n'est pas là wante Boy Niang sama mbër la sant naa waa Ropoña ñoom Siteu ñoom am sa ñoom Boy Niang ñoom kii ñoom ñëpp laa la wax sant naa leen ñoom am soose ñoom Ibou Diallo ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen waaye nag ku lim la dara juum yow Ibou si la boo xool ay Leuz ay Issa tamit